fa xam benn xale bu jigéen bu am ñaar fukki at ak ñett fa xam jëkkëru moodu mu sëy ak moom lu yàgg xamuñu doom parce que jëkkër ji nekku fi ma nga bitim réew moom mi ngi Sénégal yëfee nag soof ko mu wax jëkkër ji na ko faa bëgg nga fase ma seeti keneen jëkkër ji na ko maa bañ fasewuma la ndaw si wax ba sonn jëkkër ji bañ xam nga nan la jabar ji def fa dugg néegam jël paaka mburu yii rendi boppam daanu deret ja sang ko wër ko fees dell mu nekk ci diggante dund ak dee waa kër ga yuuxu daw yóbbu ko hôpital source ay yéen kaay na xale bu jigéen bi fa xam jëkkëru moodu te amuñu doom mu bëgg a génn ci sëy ba ñaan baat jëkkër ja bañ na ko duma la fase lii moo tax mu bëggoon a xaru ray boppam xaritam moo nettali li ni mel waa ma ne fase ma mu bañ bu mu tax yow ngay xaru soo dee moom fay dem takkaat keneen yow fa ngay perte yaag say mbokk waaye yow jëkkër ji tamit jigéen bu gisee lu ko doy ci yow ba tax mu nangu nga takk ko soo ko takkee ngeen di sëy mu dem ba gis ci yow lu ko doyatut mu ne la fase ma yow tamit fa nga ko war a fase rek nga seeti keneen moom it mu seeti keneen jàmm na ñooy jigéen ñi fa ñoo bëri waaye góor ñi tamit fa ñoo bëri te ko lambu yaa tey fa ngay daagu fañ la nobee Sénégal fa bëri jabaru moodu yoo xam ne seen jëkkër yi fa ñoo nekk bitim réew mënuñoo ñëw te ñoom mënuñoo dem fekki seen jëkkër yi ba pare fa ñoo bëgg a am doom te mënuñoo am doom loolu fa métti trop